bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min asheytaani rajim la hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. kon ñu wéy ak yéen ci firi xutbay seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam yi nga xam ni fa tabarakallahu dinañ leen ko amal ci guddi ci àllarba gu ne ci 20h30 fii ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3 te ki ciy ànd ak yéen di seen mbokk Ababacar Laye Bass ñu bari gën koo xamee ci Mbay Bass. kon fa tabarakallahu ba tey ñi ngi woon ci xutba benneelu Seydina Limaamu. kon sang bu tedd ba mi ngi ñuy digal di ñu fàttali di ñu jàngal li nga xam ni moo ñuy mucculoo àdduna mucculoo ñu àllaaxira. kon yal na nu ko yàlla fayal te it yal na nu yàlla defal dégg ak topp yal na nu yàlla yombalal ay digleem ba ñu jëfe ko ya nga xam ni it tere na ko moom sang bu tedd ba Seydina imaamillah il mahdi te mu wax ni lépp lu ma leen digal maa ngi ko jëlee ci sunu borom digaluma leen lu dul la leen yàlla digal ak yonentaam. kon lépp lu mu ñu tere yàlla tere na ko yonentaam tere na ko kon it yàlla na nu yàlla xiirtal ba fa tabarakallahu may ñu kàttan bu nu bàyyee ay tereem. mu ne wa kazalika ni ki noonu kullu ma malaktumuuhu lépp loo xam ni nekk na ci seen moomeel minal anami ci ay gàtt wal baqare ak i nag wal farasi ak i fas wal ibili ak i gëléem wa diiki ak i ganaar wa xayriha ak yeneen yu dul yooyu mu ne balli fi nekk kullu shay'in bépp mbir fii nekk na ci moom xaqun aq yowmal xiyaamati. kon ñu gis ne moom sang bu tedd boobu Seydina Limaamu ku rawoon waa jamono la ku rawoon waa àdduna la ndax indil nañu aq diggante nit ak nit moo xam diggante baay la ak doom moo xam diggante jëkkër ak jabar la moo xam sax diggante nit ak nit rek la wax na àq ga ca nekk waaye jàll na foofu weesu na ko dem na ba ci mala yi nga xamante ni nii ay mbindeefu sunu borom lan muy wax ne àq am na ci sunu digganteeg moom. kon mu mel ne tey ñiy wax ci lu mel ne xuquuqul xayawaanaat ñu koy wax les droits des animaux moom sang bu tedd ba jiitu na leen ci ndax lépp loo xam ne mbindeef la muy mbindeefu sunu borom moom xam na àq ba ca nekk. ba ci environnement bi nga xam ni sax moom la ñuy dundee moom diggale na ci ay jàngaleem naka lañ ko war a sàmme ba doon bañ sax ñuy yar ay ganaar ci biir kër yi ndax bañ sobes yi nga xamante ni ganaar yi fa tabaarakallaahu mën nañ ko yàq jotaay bi nga xam ni mooy jotaay yi nga xam ne dinañ fa toog di fa tudd yàlla wala di ko jaamoo yàlla. kon mu ne wallaahu yàlla xafiizun aji wattu la ala kulli shay'in ci bépp mbir wala yan saati du fàtte shay'an dara. kon fa tabarakallahu nanu xalam loolu xam ne jëf lu mu tuuti tuuti sunu borom mi ngi ne ci jomm di ko gis jëf lu mu tuuti tuuti ñaari bindkatu jëfee wa kaatibal amali wal xawli bind nañu jëf jooju. kon mu ne sunu borom day aji wattu la ci bépp mbir te du fàtte dara. mu ne teyit lépp loo xam ni jëf ngeen ko fa fi kitaabillahi mi ngi ci téereb yàlla bi mu daxaran mu di lu ñu dëxëñ ilaa yawmil xiyaamati ba ci bésub taxawaay ba. mu ne wa zalika ni ki noonu wa zalika al yawm mu ne boobu la bés day muy bésub taxawaay boobu mu ne maxuufun bés bu raklu la te yazharu dina feeñ fii ca moom assirru lu nëbbu. mu ne man amila saalihan képp ku jëf yiw mu ne fali nafsihi ñel na boppam wa man asaate it képp ku ñaawal it fa alayha ñel na boppam. mu ne wala tuaxiru tawba bu leen yéexe tuub yéen jàmm yàlla yi képp koo xam ne nekk na ci loo xam ne du noonu képp koo xam ne nekk na ci loo xam ne yàlla gërëmu ko na gaaw ba ko te it tuub nag mooy la ngay jëf yàlla gërëmu ko la ngay jëf yàlla tere ko nga ba ko ba noppi rëccu ne dootoo ca dellu. bu rëccoo ne dootoo ca dellu it nga fas yéene fa tabaarakallaahu li des sa giiru dund yëpp dootoo def ñaaw teef googu nga xamante ne ni defoon nga ko
muy loo xam ne danga ko fas ci sa xol jël ci sa borom def ko seede loolu muy tuub kon wax ko ci làmmiñ baax na muy istixfaar gi nga xam ni sang bu tedd ba jox nañu ko moom Seydina Imaam la te képp ku jël wérd di nga ko def suba di nga ko def ngoon di nga ci def téeméer suba téeméer ngoon muy astaghfirullaha al azim allazi la ilaha illa huwa wala xayul xayum kon muy tawba googu nga xam ne digle na ko noonu nga koy fase ci sa làmmiñ di ko wax na nga ko fase noonu ci sa xol ak fa tabarakallahu shurut yi nga xamante ni nii noonu laa ko waxe léegi mu ne kon bu leen ci yéex mu ne wala tusawifu amal al xayr bu leen di niigal jëf ju baax bi maanaa nga fas yéene def lu baax nee na bu ko wàcc bu ko remettre à plus tard nee na nga góorgóorlu taxaw ci def lu baax loolu kon wala tusawifu amal al xayr mu ne man araada minkumul xayran képp ku namm ci yéen def lu baax mu ne fal yu ajjiluhu na ko gaawe xabla fawtihi njëkk muy faat ndax léeg-léeg opportunité daf lay rëcc da ngay am opportunité def lu baax ba fa tabarakallahu nga koy waaj di ko waaj ba sunu borom soppi jamonoom mbaa bokk sunu borom dogal leneen loo xamante ni nii ci yow fa tabarakallahu lu baax loolu dootoo ko mën a def mu ne man araada charran nag waaye képp ku nam mu ñaawteef képp ku nam mu def lu bon fal yu axiruhu naka yéexe mu ne laallahu amaana moom yatrukuhu dina ko ba xabla an yafalahu njëkk mu koy jëf mu ne wa man araada allahu bihi xayran képp koo xam ni yàlla namm na ci yow yiw mu ne amarahu da koy xirtal bil ijtihaadi ci farlu fil xayri ci yiw mu ne wasbiroo na ngeen muñ wa saabiroo ngeen muñalante wa raabitu ngeen jàppoo wa taqullaha ngeen ragal yàlla laallakum amaana yéen tuflixu na ngeen texe wa tanjaw na ngeen mucc min azabillahi ci mbugalu yàlla al alim ba di aji metti ashadid ba di aji tar mu ne ba tey wa uusikum maa ngi leen di digal bi xitaanil awlaad ci xarafal gone yu góor yi wa xaqtil banaati azwaajan te it gune yu jigéen yi ngeen may leen buum kon fa tabarakallahu gis nañ foofu ne Seydina Limaamu li mu digle mooy ci waa këram ku juddu dib góor ca ba ngay liir lanu lay xarfal ku juddu dib jigéen it ci bésu tudd ba ci lañ lay may buum ñu koy wax sa yu joyal téere fiq yi wax ci jublu ci sàmm xale bu jigéen ba na muy màgge bu fekkente ni fa tabarakallahu sëy boobu ñu ko fasaloon mbëggeel dugg na ci diggante ñaari way dencante yi ñu daldi wayal sëy ba bu mbëggeel amul nag ñu daldi fecc sëy ba may ko keneen ñu gis ne loolu wax dëgg yàlla solution la ci société bi ndax xale ku mu miin rek daanaka moom lay bëgg bu ko defee ñaari xale bu ñu leen boolee ci seen ndaw accompagner leen ci seen ànd googu bu ñu màggee ku ci nekk sa morom rek ngay xam fa tabarakallahu bu ko defee doxal sëy foofu ci seen diggante dafay daal day yomb bu yombee nag fa tabarakallahu yaakaar daf see daal day am ndax dinañu xamante dinañu miinante dinañu jàngante ay jikko fa tabarakallahu yërmande yàlla dina nekk ci diggante boobu Seydina Limaamu wax alayhi salaatu wassalaam ne fa innal mawta yatlubukum kullu xiin mu ne na ngeen xam ne day dee mi ngi leen di sàkku ci jamono ju ne wal mawtu xazzu kullu nafsin da ngeen xam ne dee day cëru bépp bakkan la mu ne qaala allahu taala ndax yàlla aji kawe ja day wax na kullu nafsin zaiqatul mawt bakken bu nekk rek dina mos a mos dee mu ne wal mawtu laa yaati ilaa baxtatan te it dee du ñëw lu dul ci mbetteel mag ñi wax nañ ne ku mës a ñëw di tàgge Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne ko diw day faatu na waaye moom day feebar ba sax yàggul cey moom deewam day na mu bettee dégg naa daf cee daal dee teg kàddoom yu tedd ya ne dee bu bettewul rek deful la nu ko sant ndax dee sunu borom daf ko sant muy bette kon fa tabarakallahu kon ku nekk na nga ko waajal xam ne mën na ñëw ci waxtu wu ne mën na ñëw ci saa su ne te nag buy ñëw bu fekkee ne daf la fekkoon ngay jëf lu baax fa tabarakallahu foog naa ni foofa dinañu am yaakaar ci yow
waaye bu la fekkee ci safaan ba day fa tabaarakallaahu xanaa rek bàyyi laa ki yërmande yàlla. kon nanu góorgóorlu ci def lu baax fépp fu nu mënti toll te sang bu tedd ba Seydina Limaamu daan na wax ne lépp lu waaye ragal dee fekk la ca nanga ko ba lu waaye ragal dee fekk la ca rek nanga ko ba mu ne wal mawtu dee yaqtau dina dog al amaala mébét ya wa yuutimul awlaad te it dina jirimal xale ya wa yansurul jamaa te it dina tas mbooloo ya mu ne wal mawtu dee ka su nadamin kaaku sërëccu la mu ne kooku sërëccu la mu ne wa kullu nafsin te bépp bakken tashrabuha dina ko naan mu ne wa man sharibaha bu ko naanee in kaana yafaalul xayr bu fekkee ni dafa nekkoon ni di jëf yiw yandamu dina rëccu li ma lam yakun xarisan alayhi li tax nekkul woon di xër ci lu baax loolu mu doon def mu ne wan kaana yafalu charra bu fekkee ni dafa nekkoon ni di def lu bon yandi mu dina rëccu xaysu fa nga xam ne laa yanfau du fa jariñ laa yanfauhu di ko jariñ anadamu rëccu ndax fa tabaarakallaahu ko def lu baax ba dem àllaaxira yàlla bu lay fay lu baax loolu nga def di nga ne man de bu ma yëgoon gën a dolli lu baax loola nit ñëw diis la soxlaam yow sa diggante moom ak yàlla kese soxla ba bu fekkee ni ci 2 téeméer la tollu fekk nga mën ko waaye sa xol bañ nga nekkati téeméer jox ko bu ëllëgee bu la yàlla fayee téeméer googu nga ko joxoon di nga rëccu ne li tax moom fajaluma ko woon aajoom yépp bi nga xamante ni nii ci 2 téeméer la toll woon mu ne nit ki it bu fekkee ni da nga def safaan moo xam da ngaa wax ci nit lu amul wala nga wax ci nit sax lu am waaye muy jëw wala fa tabaarakallaahu nga jàdd yoon def lu la sa borom digalul nee na bu la ca sunu borom mbugalee day di nga rëccu jëf jooju nga jëf lu mu néew néew di nga ko rëccu kon fa tabaarakallaahu nanu góorgóorlu lépp lu nu doon def ci lu baax ñu yokk ko lépp loo xam ne ci safaan bala nag nañu ko ba li daal lañu sang bu tedd ba digal moom imaam laa il mahdi ndax moom gis nañu ne dee mi ngi dëgmal bépp doomu aadama te fa tabaarakallaahu doomu aadama yaa ngi dëgmal àdduna ak seeni bëgg-bëgg mu ne wal mawtu dee yu farrixu mooy tàqale baynal ahbaab yi diggante soppe yi mu ne wal mawtu dee yu farrixu mooy tàqale bayna zawji diggante jëkkër wa zawjatihi ak jabaram mu ne wal mawtu dee yu farrixu mooy tàqale baynal ummi diggante ndey wa waladiha ak doomam mu ne wal mawtu dee ba tey yu farrixu mooy tàqale baynal xabibi diggante soppe wa xabibihi ak soppeem mu ne wal mawtu dee yu farrixu mooy tàqale baynal xilli diggante xarit wa xalilihi ak xaritam mu ne wal mawtu dee yahdimu mooy mabba addiyaara kër ya wa yu xarribuhaa te it moo leen di ràbbal mu ne wa kam baladin ñaata ci ay njënd wa madinatin ak i dëkk wa xaryatin ak i village saarat ñoo mujj at laalan di gent mu ne wa kam talalin ñaata ci ay gent kaanat ñoo nekkoon xabla xaraabiha njëkk seenu ràpp kasiratul xalqi di way am bari mbindéef wa xasinatul binayi ak taax yu rafet wal buyuuti ak i néeg wa saara mu mujj ahluha ay ñoñam am waatan di aji dee mu ne mutaballiyaatin di aji jóoru nit ña dee nga gis tabax ya fa nekkoon lu ñu rafet rafet daal dee màbbu jóoru mu ne waskuru na ngeen fàttaliku yow ma bis ba nga xam ni amarallahu yàlla dina digal li asrafil ci malaakam ba ñuy wax asrafil an yanfuxa ci mu wal suwarahu buftam ba maanaam sifle bu rëy boobu mu yor moom asrafil nee na bés bu ko mbiibee mu ne fa isa nafaqahu bu ko walee mu ne laa yabqa du des malakun malaaka wala insun wala nit wala jinnun wala jinne wala xayruhum wala yeneen yu dul yooyu min al xalaa'iqi ci mbindeef yi ilaa waqaama ndara du dafa sax min mat ji ihi ci taxawaayam ndax bés bu yàlla tukkal àdduna malaakam boobu ñuy wax asrafil lay digal mu wal buftam ba maanaam mbib ma mu yor te malaaka maa ngi ne jottu taxaw jël mbib ma sex di xaar ndigalu sunu borom du raf du sëgg
du jonkan du tëdd na mu téye buftam ba rek noonu la ko téye janook àdduna di xaar rek ndigal la jib xaacu googu muy xaacu riiruk mbiip moomu bruit ba doomu aadama àttanu ko benn mbindeef àttanu ko foor ga muy foor moom ci boppam Asrafil looloo koy rey wax nañ ne fooraayu mbiip moomu mën na dafay toj sax yaxu doomu aadama waxuma la deret jàkk yàpp ngir foor kon noonu la yàlla yi tukkale àdduna Seydina Limaamu ne kon alayhi salaatu wassalaam nanu fàttaliku boobu le bés mu ne boobu le bés yashibu dina ca bijaaw fii ca moom as-sibyaanu gune li hawlihi ngir ragloom mu ne xaafoo zalikal yawm kon yéen jaam yàlla yi ragal leen bés boobu bés booba nga xam ne yàlla dafay dajale ëwal ak aaxir dajale anbiyaa yeeg mursalina yeeg ñëpp dajale nit ak jinne nit ñi daal dee def saam jinne yi wër leen jinne yooyu malaaka yi wër leen muy péncum yàlla ma sunu borom taxaw janoog mbindeefam yi bay lay nee na fàttaliku leen bés booba te bés booba dina am de te dina ñëw inna saata atiyatun laa rayba fiha wa inna allaha yabxasu man fi lxubur lii la nu jàngal ci sunu mujjantelu taaya fa tabarakallah kon mi ngi ñuy fàttalikuloo bés boobu ci jamono ju mu mënti toll te nee na kon nañu xalaat bés boobu nga xam ne yàlla dinañu taxawal bés boobu lépp lu waaye doon nëbb yàlla dina ko génne moo xam lu baax la moo xam lu bon la te bés bu ko yàlla yi génnee àdduna yëpp dañ ci ne jomm janoo jëf yooyu nga xam ne moom nga jëfoon kon ba ka yàlla yi lépp di ko wax xamuñu ne jamono dina toll fii nga xamante ni dina def tuuxi doona am ci àll ba ñu teg ko ci télé bi àdduna yëpp janoog say tuuxi doona kon yàlla bu waxee ne bés booba lépp lu nëbbu woon dina feeñ kon war nañu ko mën a gëm kon nañu jëf yiw ngir loola mu ne kon waf'alul xayra na ngeen jëf yiw li ajlihi ngir bés booba mu ne nag man qaddama xayran képp ku jiital yiw wajadahu dina ko fekk amaamuhu kanamam ca kanamam naafian mu di aji jariñ lahu di ko ñeel mu ne wa zalika al yawm boobu le bés xaafahu ragal na ko kullu nabiyin bépp yonent wa walliyin ak bépp walliyu wa kulli aarifin billahi ak bépp aarif mooy bépp aji xam yàlla wa huwa al yawmu lazi tazhalu kullu murdiatin ama ardaat nee na mooy bés ba nga xam ni bépp aj dina gëlëm bépp aji nàmpal la mu doon nàmpal nit ni mu fonke doomam buy nàmpal doomam yitte ba mu cay am dana gëlëm fàtte ni sax ma nga doon nàmpal mu ne wa tadau kullu zaata xamlin xamlaha képp koo xam ne fekkoon na la ci ëmb nee na di nga imbi la nga ëmboon bi maanaa di nga wasin te sa waxtu wasin du jot mu ne wa tara naasa sukaara da ngay gis nit ñi ñu mel ni ki ñu màndi wa maa hum bi sukaara te fekk ni day ñoom màndi wuñu walakin waaye li fi nekk azaballaahi mbugalu yàlla shadidun moo tar alayhim ci ñoom mu ne kon mu jàllaat ci beneen wax ni ixla moo xam leen annahu ni ki moom waajibun aji war la ala kulli cheykhin ci bépp sëriñ an yakuna mu nekk xariisan di aji xër ala taatillahi ci topp yàlla wa rasulihi ak yonentaam nee na ab sëriñ day la ko war mooy mu xër ci topp yàlla ak yonentaam waaye nekkub sëriñ ba noppi xër ci leneen lu dul topp yàlla ak yonentaam jalgati nga jàngale sang bu tedd ba seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu xëree ci topp yàlla ak yonentaam ba noppi nag wa yaamuru mu digal talaamiisahu ay taalibeem an yutiu llaha ci ñu topp yàlla wa rasulahu ak yonentaam wa yuxawifuhum mu leen di ragalloo azaballaahi bugalu yàlla wa yuzakkiruhum mu leen di fàttali wa yuhaddiduhum mu leen di dël wa yazjuruhum mu leen di jajj wa an laa yaj'ala shay'an ahamma indahu minhu min taatillahi wa rasul mu bañ a def yittewoo leen lenn ci ñoom lu dul ci topp yàlla ak yonentaam
bañ leen yitteewuloo àdduna fa tabarakallahu bañ leen am yitte ci ñoom ci di leen wute alalu àdduna wala mu leen di wute daraja àdduna wala sax boo xoolee ci jamono ji mu leen di wuute bi maanaa ay vote ci jamono ji nga xam ne ci la ñu toll fa tabarakallahu sëriñ bu ci nekk yaa ngi nam daas cay taalibe ngir yëkkati enchère yi ngir fa tabarakallahu politiciens yi seet si la di sàkku ndigal ngir fa tabarakallahu nga ànd ak ñoom wala nga beddi keneen kon loolu du curub sëriñ ci digganteem ak taalibeem li ko war ci digganteem ak taalibeem moom mu jaamuloo leen yàlla yittewoo leen nit topp yàlla kon yitteem ci moom ci taalibe yi rek na doon topp yàlla ak ragal yàlla ak toppit yonentam bu tedd bi fa tabarakallah munoo man kaana yad'u lillah képp koo xam ne nekk nga di woote jëmale ci yàlla wa zaima mu njort annahu fi tarixin mustaqim niki moom day mi ngi ci yoon wu jub yoon wane coy mu ne wa yatlubu mu sàkku talaamisan ay taalibe kon mu mel ne responsabilité la boo xamante ni responsabilité bu mag la yow jàpp nga ne yaa ngi ci yoonu yàlla nga sàkku ay taalibe mu ne wa jaala mu def nag xammuhu yitteem xotaama dunya poñetu àdduna alalu àdduna wa tarakahum mu bàyyi leen yafaluuna ñuy jëf shahawaatuhum baa bokk ñuy topp shahawaatuhum seen bànneex walam yasjuruhum te jajju leen aw wahadahum wala mu dig leen annahu ni ko moom yun jiihim mën na leen texeloo bi xayri taatillaahi ci lul topp yàlla wa rasuli ak yonentaam mu nekk annahu mel na ni ki moom day asxata rotal na nafsahu bakkanam fi suqtillaahi ci sànju yàlla bi maanaa ci merum yàlla wax ji sëriñu jamono war nañu ko dégg jaamu looloo taalibe bi yàlla nga gëmloo ko ne ëllëg ak sibir àllaaxira yow am nga fa benn pouvoir ne mën nga ko fa texeloo ko ci lu dul topp yàlla sang bu tedd ba day Seydina Limaamu nee na mel na ni ki yow rotal nga sa bakken ci merum yàlla yàlla nañ ci yàlla musal mu ne wa adallahum mu sànk leen wa adaahum ñu sànku mu ne waaye waxum ñoom yatlubuuna dinañu sàkku yowmal xiyaamati bésub taxawaay ba alxaqu àq ja in jailoo bu fekkee ni dañoo réere woon kasibahu ay fenam mu ne bu fekkee ni taaliba yooyu de dañoo réere woon fenu sëriñ ba dinañu sàkku àq ci seen digganteeg sëriñ booba mu ne waaye walakin li fi ne in lam yajalu bu fekkee ni réere wuñu woon kasibahu ay fenam ilaa annahum dara ñoom raaw danoo gisoon xiffata diinihi woyofaluk diineem wa taysiirihi ak jàppandalalam lahum di leen ñeel maa ca la nga xam ne kaanoo nekkoon nañu alayhi ci moom minal maasiyati ci ak moy mu ne laa yanfa'uhum du leen jariñ atalabu sàkku ga minhu ci moom shay'an dara ka annahuma zibyaani xaariyaani dañuy mel ne ñaari tëll rek yu di way lokki bu fekkee ni fa tabarakallahu taalibe bi moom xamoon na ni sëriñ bii daf koy nax waaye mu gisoon ci intérêt ànd ca nax ya bu fekkee ni dafa taxaw ci sunu kanamu borom ne yow sunu borom sëriñ bii de daf ma doon nax na nga jël sama àq ci moom nee na moom dafay perte sëriñ bi dafay perte sàkku àq jooju nee na du ko fa jariñ dara bu ko defee nag dañuy mel ni ñaari till yu di aji lokki rek taalibe bi dafay daal di topp sëriñ bi bu ko defee sëriñ ba daal di tiit fëx foog ni dina jël yiw ya nga xam ne am na ko fa kas néew walla mu foog ni dinañu jël ay bàkkaaru taalibe booba jox ko bu demee ne ko yow kat àdduna yaa ma fi doon sànq yaa ma woyofalaloon sama diine yaa ma toppaloo woon àdduna toppaloo ma ay caaxaan ba pare dig ma ne àllaaxira am nga fi dara bu ko defee sëriñ bi bu daal di tiitee daw taalibe bi daal di wëlbatiku sëriñ bi daal di wëlbatiku ne taalibe bi yow yaa gënoon xam ne dama lay nax waaye gisoon nga ci sa intérêt ba tax looloo waraloon nga topp ma bu ko defee taalibe bi tiitati foog ni moom it ñàkkul ne amel na àq bu mu amal sëriñ bi mu daal dee dawati
kon fa tabarakallahu ñu mel ni ñaari tëll rek. kon jaam yàlla yi nanu bàyyi xel bu baax ci jàngale yi nga xam ni moom la sang bu tedd bi jàngale muy Seydina Limaamu moom nag moo ko sañ a wax ndax moom mooy sëriñu sëriñ si moo ko sañ a wax ndax mooy sëriñu sëriñ si mooy seydil awwaliin mooy seydil aaxiriin moo woote ne maay imaami laa il mahdi imaamu kumul muntazar ilimaan ja ngeen doon xaar kon moom la yàlla jiital ci jaamam yi mooy imaami laa i al muxtaar mooy ilimaanu yàlla ju ñu tànn ji kon indil nañu ay jàngale lu ñuy mucculoo ci àdduna mucculoo ñu ci àllaaxira képp ku dem sib sëriñ danga fa war a dem ngir sàkku fa yiw sàkku fa xam sàkku fa mu teg la ci yoonu yàlla waaye lii boo ko fa amul toog fa yaa nax sa bopp ndax bàyyi laay wax na ak ñun te Seydina Limaamu de jullit ñëpp la waxal moo waaye ku topp sëriñ ren ba déwén xoolal lan la yokkal ci sa wàllu ragal yàlla xoolal lan la yokkal ci sa xam diine xoolal lan la yokkal ci sa taqwa waaye ànd akub sëriñ ci ay caaxaan ànd akub sëriñ ci ay naxante ànd akub sëriñ ngir bëgg daraja yaa ngi nax sa bopp te àdduna la yem kon fa tabarakallahu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam day avertir nañu képp ku ne gëm na ko na jàng xutbaam yi te bàyyi ci xel mu ne yaa ayyuhal muminuun yéen way gëm yi xaafullaha ragal leen yàlla wa xaaful mawta ngeen ragal dee wa sakratuhu ak sukuraat wa shiddatu nazai ruuhi ak tartaruk rocci ruu wal xabri ak xabru wa zulmatuhu ak lëndamaayam wa sualul malakayni ak laajug ñaari malaaka yi wa azaabil xabri ak mbugalug xabru wa diatatuhu ak xataayam wa tuula muksihi ak yàggug saxwaayam yàggug sax ga ngay sax ca bàmmeel ilaa yowmil xiyaamati ba bésub taxawaay ba wal baas ak dekki wa hawli yowmil axir ak rakluk bés bu mujj ba wa siraat ak siraat wa naar ak safara wa ma aada allahu alkafirin ak la nga xam ne yàlla dikk na ko yéeféeri wal munafiqin ak naafiqi min al azabi ci mbugal mu ne wa haza lii day kafa doy na wa azan cik waar kon fa tabarakallahu jaam yàlla yi noonu góorgóorlu bu baax ci jàngale yi nga xam ni moom la ñu Seydina Limaamu jàngal lépp loo xamante ni nii wax nañu ko fii moom indi na saafara sa lépp loo xam ne wax nañu ko indi na saafara sa ndax saxal nañu ci zikru illaahi te zikru illaahi muy zikrullaahi dafay yokk ragal yàlla dafay yokk ngëm cib jaam rawatina nag mu indil ñu baatub laa ilaha illallah dafay raxas xolub jullit ba imaan mën caa dugg waaye nag ni ma koy faral di waxe ci jamono ju ne nga zikkare nii nga xam ni moom la ko diglee nga fonk charte ya tegu ca bañ cee dugal po bañ cee dugal puukare bañ cee dugal caaxaan bañ cee dugali way lii mu ñu jox ci zikr moo xam ci wérd bi la moo xam ci tasab bi ngëneel yi mu indi dinañu def ñuy mucculoo ci lépp li nga xam ne wax nañu ko fii dinañu ko ragalloo fa tabarakallahu ci sukuraat nee na ragal leen dee ragal leen sukuraat ñu gis ne néew na saabab Seydina Limaamu boo xam ne bu tolloo ci sukuraat dina nekk ci jal-jal mbaa boog mu yëg mettitu sukuraat moonte surru ba day lii woyofal sukuraat ci waa axlullaahi Seydina Limaamu def dal ñu ko ci suñu tasab bi waaye bu fekkee ni yow nee nga Limaamu nga gëm te zikrullaahi saxaloo ko bariloo ko sellaloo ko ah ndax sa ngëm dina yokk ndax sa xol dina laab dina sell bu fekkente ni yow jox na la tasab ci waxtu julli wu ne boo jëfewul tasab boobu ah yow mbokkum jullit mi ndax sirru ba mu ca def nga xam ni moom mooy waral népp laayeen doo ko gis mu nekk ci mettitu sukuraat lu dul dañuy jékki-jékki rek na moom day nelaw na te fekk nelawam yooyu ma ngay xippee àllaaxira njaboot ga sax di werante ñi naan dee naag deewul ndax dañuy jàpp ni ci ay nelaw rek la ne ndax bi maanaa woyof ga nga xamante ne ni moom la mettit ga woyof
ba ñuy rocci ruuyit gi fa tabarakallahu sang bu tedd bu Seydi Abdullahi daan faral di wax ci jàng yi bu ab saabab Seydina Limaamu tolloo foofu naka la Seydina Limaamu muy ñëwee taxaw janoog moom naka la malaaka yi ñëwee fa tabarakallahu jël sarbet ca sarbetu àjjana ya trempé ko ca ndoxu àjjana ya lëmasi ko ruuga ba nga xamante ni du yëg rocci ko ruuga ak tartarga mu ne fa tabarakallahu ak xabru ak lëndamaayam gis nañ Seydina Maam Alassane yàlla na yàlla yokk leeram moom it naka mu daan insister ci ne kat léegi ñi ngi gis ay laayeen yu ñuy denc fii seen jëmm di soppeeku kon loolu lépp Seydina Limaamu dëxëñ na ko ci jaamu yàlla yi mu jox muy wér di beeg tasab bi ak yeneen nag yeneen ak yeneen yi nga xamante ni indi na ko ci ay ngëneel ak laajug ñaari malaaka yi lan lañ lay laaj kan moo doonoon sa boroom kan moo doonoon sa yonent lan moo nekkoon sa téere waaw yow lii Seydina Limaamu jox la ko saxalal la ko ci sa làmmiñ subhaanaka inni amantu billahi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axir waaw lépp loo xam ne yaa ngi koy dëkkmal di ko dëktal ci sa nopp borom bés bu jot ndax bu fekkee ni saa boo sujjootee wax nañ ne mel na ni ki jël nga sa gémmiñ dëktal ko ci sa nopp borom waaw kon ndax malaaka yooyu dina jar ñu ñëw di la laajam déet wala bu ñu la laajee day sax dina fekk yow tontu ba miin nga ko ci sa làmmiñ kon fa tabarakallahu nañu góorgóorlu bu baax ci jàngale yi xam moom Seydina Limaamu ba mu ñu indilee jamono wax nañ ñu ne lan mooy saafaray jamono ba mu ñu waxee it àllaaxira la fa am ci yu raglu wax nañu it naka la ñuy def ba mucc ci yu raglu yooya ba mu ñu waxee it ngëneel ya fa nekk ki xéewal ya ndax yàlla yërmande kese la wax nañu it naka la ñuy def ba am ci xéewalu sunu borom yooyu fa tabarakallahu kon mbokk yi tedd yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon déglu fii ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3 yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Ababacar Laye Bass ci seen émission firi xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam nga xam ni àllarba bu jot dinañu ko amal ci waxtu 20h30 ñi ngi ko daan def 20h waaye mu mel ne waxtu woowu da di waxtu wérd ak fa tabarakallahu waxtu julli ndax timis gi boo ko fi jullee sëlmal dëkkmal wérd bii nga xam ni moom la Seydina Limaamu jox alayhi salaatu wassalaam ba noppi ca julli gee nag doo ko mën a jublu ci yeneen liggéey ndax waxtu yooyu waxtu jaamu yàlla la waxtu wéet ak borom bi la fa tabarakallahu ñu xamee ko noonu rek looloo tax ñu daanaka xaw a puusaat tuuti émission bi def ko 20h30 ñu xame ko noonu ñu leen di xamalet ni fa tabarakallahu seen émission téere diine ji incha allahu dinañu ko tàmbaliwaat altine bii di ñëw moom it ñu def ko ci waxtu 20h30 incha allahu taala dinañu leen dëkk tël téere yi nga xamante ni mag ñi bind nañu ko te mu mel ne àndoon ngeen ci ak Serigne Libaas Sall bu daayira Castor àndoon ngeen ci ak seen mbokk oustaz Ibrahima Diop bu Cambérène ki leen ci doon gunge di oustaz Ndongolaay incha allahu altine bii di ñëw dinañu ànd ak yéen wéyal ak yéen ci seen émission boobu ñu leen di fàttali it émission tafsirul Qur'an bi nga xam ne ajjuma ju jot ci waxtu 16h di ngeen ci ànd ak almarhum radiyallahu anhu al imam Sakhir Gaye al Yëmbali al alimul allaama boroom xam-xam bu ràññeeku boobu di sawu diine ji di Mouhamadou Sakhir dinañu leen dégmal ajjuma bu jot ci 16h incha allahu tafsirul Qur'anam ñu ñaan yàlla na yàlla yokk leer kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu déglu ñu ngi leen di sant bu baax ci déglu bi di wax sunu borom mi baax te amuk mbaax yàlla na nu baaxal sunuy mbir baaxal sunu àdduna baaxal sunu alaaxira wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin